salaamaaleykum gars yi jaar naa leen bu fekkee son bi mu ngi baax ngeen wax ma ko su ko defee ñu mën a seq benn waxtaan bu dul gudd dara bu dee son bi mu ngi ok ngeen baal ma ngeen wax ma ko d'habitude son bi dafay xaw a bañ quoi mais bu baaxee rek ngeen wax ma ko comme ça ñu seq waxtaan wu yaatu fekkee aussi tam sama wax leer na naññ aussi ngeen wax na ma sas lee wax bi leer na naññ parce que c'est important. Merci Yaayu Moxang merci beaucoup Ibrahima merci beaucoup déglu nag tey xam naa ne wax bi dina xaw a bar tuuti muy la son est parfait merci beaucoup ndax temps yi yàlla moo dogal suñu yaram moo neexul tellement ba tax tey looloo waral tax tey teewnu ci accompagner Ndeye Khady Ndiaye mais li ma doon wax rek à chaque fois d'habitude ñun dinañ génn wax te bu ñu génnee wax quelque temps nit ñi comprendre li ñu waxoon c'est à jour Sénégal nag moo baaxoo boo génnee di wax soo amul xaas kenn du la déglu soo amul sant kenn du la déglu soo nekkul def ko ci lu bon wala buzz kenn du la déglu mais li leen di wax à chaque fois dërëm tuuti leen suñu wax jàllu muus la à chaque fois boo ko waxee dag dara gis ngeen tey ce qui s'est passé au tribunal pour ngeen comprendre pourquoi à chaque fois certains me disaient non bu la président ne bu leen ko accompagner mais leen il est hors de question est-ce que vous savez que li mel ni la doon préparé président avant sax may def live bi yàgg naa leen wax ne leen président ce qu'il cherche à faire mooy traîner ko ci buum bi maanaam diri ko ci ban ba mu taq pour maanaam giñ ko ne kii mook ñun ñoo yem moo gën a bon su ko defee buy wuy ji wala boog bu demee yàgg naa leen koy wax ñu bëri bàyyiwoon ci xel gars yi dem leen Oresmon wala ci beneen scène bu ma doon live fee ngeen déglu ngir yàlla ak yonent bi li ma leen doon wax logique la ngir yàlla ngeen bàyyi xel li ma leen doon wax lii dama ko waxati ko ba finalement sama bopp bi des fois day metti ma ne leen xam nañ ne mënunoo tëj Ousmane Sonko ci dossier bi wala boog dañ koy jaay doole askan mi ne pat wala ñu def noo lieu wala ñu takkal Adji Sarr wala ñu chercher traîner dossier bi pour salir Ousmane Sonko au niveau international parce que dimension Ousmane Sonko nekkatul national bu doon national rek Sonko daayif na bu doon dimension nationale fii la toll nii daayif na coow jibul mais dafa yor benn dimension internationale di incarner benn leadership international panafricaine et quand je le dis certains me disent pourquoi tu dis ça su ma ko wax ñëpp di wax naan lu tax ngay wax lii gis nga Sonko marabout yu koy ñaan ñoo war a am xel ba ko ñaan parce que buñ ko ñaanee mu may leen mais ñu koy ñaan ñoo war a xam ne kuñ ko seqal baaxul ndax kiñ ko seqal waxoon naa leen fii ne leen loolu mës a digaale sëriñ si wala lu mën a digaale ñi nga xam ne dañuy dox tànk jàmm musuñu ko accepté ndax lu tax ma wax leen ko frère naa ñëw ci audio yi ndaxte Macky Sall daf ko commencé woon ci Karim Wade ay kilifa diine jaar fi di ko ñaan ba xëy làqu musu leen a may kon di ñu fi toog ñii lay may au contraire bu demee ba jaaxle lay profité ci occasion bi pour gagner le maximum bu gagner le maximum ba am lu mu bëgg gain de cause sànni leen fenn ni dallu marakis loolu mooy réalité bi ñu bañ ñu bëgg loolu mooy li nga xamante ni mooy réalité bi Macky Sall mooy ki nga xam bu la joxee loxo gauche jàppal ne loxo droitam bi mu ngi ci digg ginnaawam bi pour poignarder la loolu mooy point fort am c'est comme ça que je joue léegi nag ma waxoon ne ci samay laaf ne leen président Sonko génn na neen buñ ko gunge mais mu ngi def benn erreur moom nag loolu la mën a wax mais ñu koy ñaan bay tax ñu ko génnloo pour mu génn woote jàmm ñooñu lor mais derrière bi dafa am benn projet bu nekk ci ginnaaw et derrière ce projet il y a des jeunes yi taxaw protéger ko et derrière ces projets il y a des gens qui se sont sacrifiés pour défendre ce projet on ne restera là quiconque di ko détruire même lui le président Ousmane Sonko dama bëgg nit ñi chaque jour max leen ne bàyyi xel la ñun duñ ay fanatiques danoo doon des gens dignes prêts pour défendre ko su ma nee des gens dignes mooy au moins on essaie de faire le meilleur le maximum possible pour jël Sénégal changer ko on se bat pour leen am suñu souveraineté on se bat pour am suñu liberté am suñu démocratie pour suñu ak yi jot am ñu préserver ko au contraire yokk ci leneen kon aujourd'hui duñ bàyyi kenn mu ko yàq parce que bi mu génnee wax man je lui dis que je suis pas d'accord du tout ak celui ko mën di conseiller na ne Khalifa ba ma yaakaar ku mën di doon sama yoon ni wu ci derrière ce projet il y a des jeunes qui yu dee
derrière projet bi y a des gens qui se sacrifient kon le porteur de projet ñu xam ne moom mooy cible favori mooy proie bi nga xamante ni bés bu ko occidentaux yi jàppee duñ ko sax gëmee. Ils peuvent donner des milliards pour que Ousmane Sonko disparaisse. Ça, je vous le dis ici, c'est pas maquis. Parce que stabilité, ci luxe bu Europe di dundee la idéologie Pastef di ray. Loolu nee naa leen moo joxoon motivé woon waa Mali xam nga il y a des motivations indirectes et des motivations directes. yàgg naa leen ko wax et loolu bëgguma ci sax dugg parce que life dama préféré mu gàtt parce que dama wërut. muy lan des motivations indirectes yi ñu def ci sous-région bi billahi wallahi ce sont les activistes parce que nit du soxor waxoon naa leen fii ne la Y'en a marre le fait que mu mus a génn taxaw créer benn structure bu tuddee Y'en a marre faire face à Abdoulaye Wade moo la mon frère ziar naa la mais maa la gën a ngand leel nag dégg nga ma ne leen structure boobu noonu mu génne créé woon baax na baaxul waaye jox na idée aujourd'hui des jeunes de gauche droite mosuma bokk Y'en a marre mais nit ki da ngay analyser wax sa aqulaay taala partout au niveau de au niveau du sous-région nit ñi taxaw de gauche à droite génn fas yéene taxaw ne non désormais li am Sénégal war na mën a am fii des gens taxaw commencé génn des activistes de gauche à droite ça s'est passé comme ça malgré am na ñoon ne activisme ci suuf Kémi Seba et autres noonu la commencé kon Sénégal dafa am benn influence directe ak indirecte sur les autres pays Sénégal dafa am benn stabilité ba nga xamante ni fii la occidentaux di tëggee seen mafia yi fii la ñuy tëggee seen tuxidoon yi fii la ñuy nootee yeneen dëkk yi bu Sénégal échappé il perd tout l'Afrique et ça c'est xoolal loolu mooy tis réalité bi et partout fu mu mën a exploiter ci Afrique fu ñu koy jëlee ci port Dakar lañ koy dugal wala par avion bu mënta dugg par avion ci port Dakar lay ñëw ça loolu mooy réalité bi les cotons même les cotons bu Mali fan lay jaar autant léegi nag ñu xam ne loolu noonu Sénégal lekk nañ ko mu dem doon soxla à chaque fois du nord Sénégal pour que mu mën a nekk ci ñoom benn talipayage ba nga xam ne moo leen permettre ñu mën a atteindre yeneen cibles yi mais si le Sénégal se libère non seulement duñ am stabilité bu ñu mën a installé wu doon la bokk fu ñu dem 2-3 fois dañuy am dañ leen di yoole duñ ci mën a génn dama ko yàgg wax loolu nag bëgguma ci détail ñu ci andi ay termes techniques wala ay références wala ay dem parce que ñëpp xam nañ ko kenn doful ñëpp comprendre li xew ma ne leen image internationale Ousmane Sonko ça doit être préservé parce que tey jii bu ma toogee man may seetaan ay chaînes ay États-Unis partout des gens taxaw di waxu Sonko naan la Sonko mu ne ma je souhaite un procès mon frère incha allahu rabi is yaa ngi dégg te day am incha allah day am mon frère yaa ngi dégg des gens taxaw naan voilà Sonko di wax ci moom naan incarnation nu ñu koy waxati Cheikh Anta Diop la incarnation la. bu Lumumba incarnation kan la Thomas Sankara incarnation kan la tous les martyrs de l'Afrique qui se sont battus ñi xeex ñëpp pour andi li nga xamante ni mooy Afrique am indépendance gestu bëtam yeewu xool incarnation bopp la ma ne leen il est le seul parce que bu leen jaawle xoolal mbiri du benn gis nga boo demee Mali ka fa nekk junte militaire la couvert par kan militaires yi nga dem Guinée pareillement Sonko est le seul opposant actuellement en Afrique qui est en train de faire du mal sans aide sans aide li nga xamante ni moom mooy armée sans aide ñi nga xam mooy seen gouvernement ba pare di ko defal ak ay propres militants ak ay propres patriotes et des gens conscients te tant que mënu leen def ces pas de choses daal da ngeen di juum moo tax ñii arrêté ñii ñaan Sonko mënu def lu génnee maa ngi la ñaan bu leen génne mais Sonko moomul boppam je vous le dis ñun duñ ay fanatiques. Nous sommes des gens qui croient à ce projet dañoo nekk ay nit ñu gëm projet bi dañoo nekk ay nit ñu gëm le changement parce que aujourd'hui quand Guy Marius Sagna se bat quand les autres se battent de gauche à droite ñu xam ne on est menacé li ci gën a tuuti moo ñu empoisonné wu mooy c'est juste pour que suñu condition de vie suñuy doom changer à jamais l'Afrique changer à travers mu commencer par le Sénégal et c'est possible parce que dëkk yoo mën di wax yëpp Sénégal bokk na dëkk yi gën a stable yu ëpp ay ressources doon dëkk yu gën a neex a defal parce que avant tout amuñu mun na am problème affaire ethnie c'est rare parce que lu ngi dawal lu ñu naan cousinage à plaisanterie kon xam nañ ne dëkk bii lu ko defar dafa yomb lu ko glissé woo mu defar yomb na te bu defaroo ñeneen dañ ciy roy te soo weddee li mu la wax yeneen dëkk yi xoolal lu mu neex bu ñëwee Sénégal stabilité bi ñu fiy fekk moo leen gënal 10 millions de fois yeneen dëkk yi soo xoolal ni ñuy dundee jàppalante bi léegi la commencé yàqu cousinage à plaisanterie bi ni ñuy bëggee gën accueil bi billahi wallahi amul fenn ñu xam ne dëkk bi ak ndaw yi ñun amee jom gëm seen bopp
koo ci wax ma damaa gëm sa bopp dama ñaan même bu dee sax naankatu sàngal day gëm boppam la réalité en est que loolu moo am Sénégal. donc aujourd'hui lan moo xew ma ne la woon ba nga si doon samay live si ginnaaw may leen Sonko gars yi dañ koy traîner dans le boue bu ñu ko traîner ci boue bi ba pare rendre ko restituer ko li nga xamante ni moom mooy passeport am mais buñ koy restituer dañuy def de telle sorte que dañuy organiser des gens fay leen pour que Sonko bu ñëwee ñu yuux ko su génnee def ay visites au niveau international parce que international jëmut a xam ni kenn mais il est là à parler à ses militants par exemple mën na dem États-Unis def ay conférences partout en Afrique ñu fexe ñoom de telle sorte dajale fa ay nit fay leen pour que ñu yàq pour salir image am yeneen chaînes yi jël image boobu noonu ay mel ni France 24 nga xam ce sont des médias mensonges de propagande taxaw génne ko tappee ko ci face du monde bi pour dire que voilà les jigéen ñi dañuy xeex Ousmane Sonko parce que baaxul bu ko jox image boobu noonu. dofuñu entrée lan la waa tegal foofu café bi waaw ak ndox bu tàng bi merci beaucoup yéen a ngi dégg ma taxaw na leen dafa am des choses yoo xam te ni mu ngi derrière nit dina jege te di ko gis nit sori te di ko gis muy lan muy préserver image nit ki muy ba d'abord may leen Sonko ba yoomal xiyam fii laa leen waxoon bés bu ngeen dofee erreur bu gëwu leen ko di ngeen def erreur ba nga xamante ni ba yoomal xiyam image boobu na xolewu ci moom à jamais. tey qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont permis les gens de Adji Sarr ñu gunge Adji Sarr waaw wala déet qu'est-ce qui nous empêche on est des ay sénégalais lan ay doomu réew mi la ñu gunge ji li nga xam te ne Ousmane Sonko depuis moom mooy ñoom dañuy dem ci maaraay ne leen su sañoon ñu woo ko woy lii war naa jeex xam nañ ne dara amu ci nangam waaye na ñëw wuy si rek pour mu bañ a faible loolu li nga xam te ni mooy justice bu wuy see ba pare amul problème ñu bàyyi lii mu sedd amul problème nii naa ne mais jarul mi andi mbooloo ndax mbooloo mi day faible loolu justice nangam loolu la ñuy ruum ci suuf est-ce que amee dëgg loolu la ñuy muur ci suuf loolu nga xam te ni moom la ñuy ruum ci suuf mooy lan mooy buñ ko defee ba Ousmane Sonko jug ne day wuy ji tribunal pacifiquement tranquillement ils vont introduire des jeunes de gauche à droite et des femmes et des soi-disant ngeen baal ma ci kàddu bi solo prise de féministe taxaw di ko compter maanaam taxaw di ko jéem a yàq deram di andi ay propagande andi des médias internationaux comme nun def pour couvrir li nga xam te ni mooy Adji Sarr interview bi pour mun ko teg à l'international ba pare sponsoriser ko à des coups de millions kañ ngeen di yeewoo moo tax des fois gars yi dañuy génn wax benn affaire ba nga xam ne ni dañ koy wax rek na mere leen dama leen di mere Sonko ku tawoon bu ko di jot wax la yow di nga dem bis boo demee yow kese ba loolu am fa barki yàlla boo ngeen billahi wallahi duñ la ko baal au nom de Dieu duñ la ko baal et très sérieusement et sincèrement et les jeunes l'ont carrément dit Macky Sall xamul stabilité te ñi la koy ñaan bu dee ay nit leen ay góor dëgg leen war na la ko arrêté ñaan parce que heure bu ñu ñaanee Macky Sall mu ne leen waaw pare te ñun bu ñu ñaanee ñu may leen te ñun bu ñu génnee ñu góor ne duñu toroxal à chaque fois ça se passe comme ça à chaque fois bu ñu génnee dañuy génn duñu toroxal et ça se passe toujours comme ça. Ça veut dire que ces gens-là ne sont pas prêts dañuy joxe loxo bi nangu ba ca des mooy lan danaan maye naa ba pare yónni ay nit ci suuf ñuy def seen i tooxi doon ak seen i musiba ça veut dire que si Sonko dem moom kese bu mu yaakaar ne nag ñun mun nañ ko bañ a xam d'accord mais ñan ñoo koy xam ñoom seen biir nañ ko xam def de sorte que pour saboter li nga xam mooy arrivé am filmer ko photo ko yóbbu ko à l'international pour salir son image léegi nag loolu daf ñuy topp ñu bëri bàyyiwuñ ci xel daf ñuy topp kan moo wax ne buy dem bu nu ñoo jël parce que y a quelqu'un qui m'a dit que da nga leen jox ay idée mais ñii dañoo may idée dañuy xalaat ñuy xalaat ay nit la ñun mënuñu leen teree na xalaat waaye ñoom it mënuñu ñoo teree xalaat kii nous a dit que duñ jël camion dindi frein yi def exprès ñaata nit def camion de dugg convoi bi ay multitude de choses moo nekk ci affaire boobu noonu kenn waxuñu tam mbooloo mu ci dugg duñ ci ñëwoon des am ay interview yu saboté mais ñun toll nañ fa nga xam ñun saboo ñun parti bu ne li la ñuy dem dañuy dem pacifiquement xeexuñu sànniwuñ xeer ku dugg ci biir sànni xeer ñu duma la ba ngay xool benn place ñoo xam ne interview nga dañ lay duma ba ngay xool benn place tant que ñun attaqué woon duñ attaqué kenn ñun loolu mooy suñu mot d'ordre duñu attaqué kenn duñ tooñ kenn mais ku ñu attaqué ñu riposté loolu moom c'est clair et net léegi nag lii am tey même scénario bi la ñuy waajal la Sonko mu neex ko mu naqari loolu mooy dëgg yàgg naa leen koy wax pour salir son image buñ ko saliré lan moo ci tegu buñ ko continuer di ko salir accélérer les choses avec l'aide de la France et leurs médias de manipulation de mensonges de merde par excellence buñ paree ci loolu lu ñuy def moom mooy jëm ko salir après jëm a buñ ko mën a emprisonner mais jëm ko chercher excuse buñ ko mën a éliminer buñ ko mën a éliminer physiquement éliminer ko moralement wala éliminer ko ci benn acte buñ ko mën a éliminer ba nga xam te ni non seulement Sonko du leen mën a permettre du doon maanaam benn barrière ba nga xam ne ni moom mooy
moom mooy baare li nga xamante ni mooy néocolonialisme seen biir wala nu ñu defee du ko baare. C'est ça chaque fois ñu koy wax li ñu duñ ci bàyyi xel moom dafa am lu mu moom ñun ñu am lu nu moom ñun lu nu moom dañ koy jël moom dafa sonn ñun danoo sonn ñëpp danoo fatigué ci combat bi li ñu ci fatigué moom mooy il est temps que ñu jàkkaarloo baadoola la baadoola koy faj comme que yëfu baadoola lay jaay ni jaayante nga yëfu baadoola comme que ce sont des imbéciles financés par les bandits de l'État on va être des policiers et des gendarmes de la justice pour les mettre à l'ordre gënuñu noo nekk xale gënuñu noo réew gënuñu noo ëpp jot gënuñu noo sadik te pare nañ pour lépp ñun di question duñ ay fanatique man c'est le projet qui m'anime du Sonko dafa beau du Sonko dafa mel ni loolu ça m'intéresse peu ce qui m'intéresse ce sont les idées auxquelles le projet dégage mooy idée ya nga xam ne ni moom la projet bi di dégager moom la projet bi di amal njariñ mooy fi nga xam ne ni fa la ñu jën a jumal suba man ëllëg sama yoon ci ay poste je m'en fous de tout na ma permettre ma mën a entreprendre gagner sama xaalis légitimement moom ko ma xam ne man mi mën naa entreprendre te aussi ma entreprendre mën naa accès au financement comme tous les jeunes du Sénégal mën nañ ma promouvoir te du ma am benn concurrence mooy rajaxe aussi tamit mën nañ ma encadrer ci benn cadre bu sécurisant ba nga xam ne ëllëg dama permettre ma mën a exporter sama produit loolu laa gëm. Et tous les jeunes d'ici loolu lañ gëm les gens d'États-Unis dañoo rêvé def li nga xam mooy des investissements en Afrique surtout dans leur pays mais ils ne peuvent pas le faire parce que ubbiwuñu leen les marchés internationaux ubbiwuñu leen aussi les marchés nationaux ubbiwuñu leen nos entreprises ba mën fee jëndee action c'est ça la réalité sénégalais yëpp loolu la ñuy xeex te tant que loolu amuñu ko nag mooy loolu te loolu li tax ñu koy am mooy dañuy egg ci cappandal ba muy le changement c'est acquis muy les gens maintenant sont conscients boo génnee ci mbedd bi ñoom ñoo la gën a xam bi ñu defee li nga xam mooy seen ton sondage boo génnee ci mbedd bi xam na nga fay fekk boo génnee ci mbedd bi laaj leen moom ngeen fay fekk billahi wallahi watalahi sans exception sur 100 nit 2 kese ñoo laal la je suis avec l'autre mais les 90% dañ naa la ba nga laal Sonko kooku foofu ñu ci réew ni ci ça veut dire que les gens sont prêts ils sont prêts à changer les gens sont prêts à se combattre pour que lii jeex pour insister parce que les gens ne veulent plus de la France parce que France dem na ba ni muy accès ñu suñu propre pays ba naan les gens qui ñi nga xam ne dañuy dégénéré ci kaw France wala nangam ce sont des gens financés par la Russie ce sont des gens financés par les sentiments anti-français kan moo ma financé aw ma oto aw ma tus damay liggéey di kolo di taqale pour génn ci mais c'est de la merde par excellence personne ne peut me financer pour aimer mon pays kan moo may financé dama bëggal si dëkk xanaa kon ma nekk man ab golo ma judd ci màgg ji fa toll nii du ma ko bëgg naturellement j'ai pas besoin ko may financé na ma mais excuse yooyu la ñu ut pour jéem a wut lam pour mën a justifier seen i acte suba léegi nag dafa leer nañ projet bi démonstration de force moo koy gis nga projet mbedd la que vous le voulez ou non projet de démonstration de force la que vous le voulez ou non projet lan la ku gën a déterminé wu yaa koy gagné par force donte xam na ne kenn mënut mais le fait que ñu ni jël dañoo traîner dans le boue di tëri Sénégal en notation ay waxu taat ci ay waxu fen parce que d'abord nit ki xoolal dama ne bu audio amutoon écoutez-moi audio bu amutoon ña leen benn preuve amut mais benn preuve kese am muy le preuve scientifique dàq na li ngay wax li naan thèse viol te boo dàqee thèse viol ab yi mënu fa am parce que gel bi dafa porter plainte li nga xamante ni moom mooy viol te li nga xam ne mooy preuve scientifique mooy matériel scientifique bi nga xam ne ni moom lañ mën a consigner mën cee basé wu pour mën a dire que kat voilà am na thèse viol moom mooy li nga xam mooy le procès verbal du médecin te procès verbal bi daf ne kii y a pas de xoolal amul viol dara amu fa kon kooku duñu gën thèse viol bi ñëw ci li nga xamante ni mooy ab yi te boo ñëwee comme que moom dafa fenoon fee kon fen boobu mu fen dafay répercuté fee dañuy xam ne kon kii du nit wax dëgg dañuy def ay recherche ci moom ndax lii mu wax dafa doon jéem a taqal wala taqal yoon dafa leer noir sur blanc loolu la yoon wax loolu la wax amul benn preuve matérielle te lii ma lay xoolal mënuñu andi benn témoin bu témoin way da ko doon violé amul parce que ku koy wax boobaa dangaa fen justice te yoon dala ciy topp parce que le preuve matérielle et scientifique daf ko démentir waay bu dara amutoon loolu rek ça suffit largement léegi ci des ay caaxaan la comme que nag on a tout ça comme que ñun on a tout ça muy loolu rek nga xam que ba pare am plus que ça que mu leer nañ y a des comploteurs derrière et vu que événement yi li ci doon gis état bi ñu ci doxalee fi salte yi envoyer des nervis tuer des gens des jeunes partout si vous croyez que l'état yi rey 15 jeunes je dis bien 15 pourquoi parce que doomu ndey Xadi ci la bokk ñoo tax mu dee parce que elle a été empoisonnée c'est ça la réalité si vous croyez que état bi nga xamante ni pare na pour rendre hommage ñi nga xamante ni ñoo dee ci li nga xam mooy Charlie Hebdo te mënul rendre hommage ñu dee ci géej nga yaakaar ne loolu dérangé na leen ñoom
gars yi réfléchissez beaucoup autant pour moi. Vous avez affaire avec des bandits, des mécréants par excellence. Tant que comprendre le lolo, on a affaire avec des bandits et des mécréants par excellence. Il y a des khalis, jigen, sexe, seitan, l'année jamu. Le fait qu'il y ait tout honneur, ils s'en foutent de l'honneur. Ils s'en foutent de l'activité de l'entour, ils sont nefare, ils khayta. Il faut nous bailler ci xel. Léna bu ci top lan la. Moy tay ji gis nga image bobu non. Attendez-vous 2 jours 3. Ay France 24 ay nangam jël ko copie coller oui la femme qui a été violée par le principal opposant de Macky Sall oui il a reçu le soutien des femmes du Sénégal léegi gis ñu commencé ci fenn guddeeg bëccëg di ko manipuler vite fait yeneen si di jël leen ko te matuñu woon sax 20 personnes ils ont été payés mais du am benn enquête ba nga xam ne benn média na ci def ci investigation pour vérifier ne est-ce que ils ont été payés pour dénoncer derrière li nga xam mooy acte boobu noonu mooy les gens payés bu leen fay ak acte de sabotage boobu noonu non seulement bi wane ne ñii ce ne sont pas des gens sérieux benn journal bu ko def moo tax n'attendez personne benn journal mu soutenir leen tant que comprendre leen loolu di ngeen ci génn. Pourquoi on a créé Mafia Kacci Kacci? Pourquoi on a créé d'autres scènes? Pourquoi on a tout fait pour que Facebook dafay continuer di demaat comme nous connaissons Macky Sall xol bi demoon du ci mën dara. Pourquoi? C'est parce que de nos bugs. L'essentiel parce que les jeunes se connectent sur Facebook, sur TikTok. C'est par là-bas qu'on passe nos messages par force. Ñom buñ ci dugalé téméri fen ñu dugal ci benn dëgg bobu ko dégg xamné li dëgg la. Lolu moy mbir mi. Mais tay ji ce qui se passe c'est quoi? Ce qui se passe en réalité mom moy comme on a affaire avec des bandits, sur les lol le média et comme tout le monde commencé à faire, c'est clair et net qu'on a reçu des gens, carrément ils ont été payés, elles ont été payées, autant pour moi, et deuxièmement, des gens ils font des taxaw di wax lu neex di tuxu ay met la djouf nangam ça veut dire quoi? Ñi paré nan derrière les actes défendre d'autres choses, d'autres trucs, ñi ridicule rayu len. Gatch rayu len. Ce sont des gens qui ont vendu leur ñu jaay sen âme ak diable ak shaytan. Légui nak mo xat ko fi ngeen dégg président Sonko pour muy leer ñun may ñu la joxuñu la ndigal ñun may ñu la joxuñu la ndigal nga dem saa ñu accompagner la on sera 2 à 3 millions ba ak ma nga egg te le accuser li nga xamanteni mom moy ñom ñu jëm la accuser li nga xamanteni moy trouble à l'ordre public dofu ñu dina japp leen fawuñu ci réewuñu ci loolu mom fawatuñ ci sax parce que trouble à l'ordre public weesu ñom la ñuy def heure bu leen neex comme ni ma ko waxoon sama yenn live yi bu dee des militants yi nga xamanteni des militants de Aliou Sall bu leen neexee manifester buntu palais da lañu ci fekk quand un Sénégalais jóg di manifester ñu dox manifester comme ñu def tay Guy Marius Sagna et autres personnes comme ñu defoon keroog ñun ñëpp jël ñu dugg ci auto du ñu dóor dina jaar gauche ak droite ma topp ci auto bi pour mën a leen xam gaay fu leen di wàccee donc mo li may wax foofu moom mooy lan moom mooy ñun militants yi joxuñu la ko rek joxuñu may ñu la loolu waxuñu la ko sant ñu la ko boo ko defee da nga def la nga xam ñun sant ñu la ko ak ku la mën di ñaan ak ku mën di doon te ku la gën a ñaan nee ko ñun militants yi mayewul ndax ñoom ñi lay ñaan ba di ñaan Macky ba léegi Macky mosu leen a may tam Macky ab baadoo ba nga xamante ni bu jekkoo du baale te yëfi saay-saay lañuy def yëfi baadoo la ñuy def ñun nag kenn duñu rey-reyaan bu yàggee dañuy doon ay dof dinu nax ci benn mbir chaque jour bu yàggee dañuy nekk ay dof te duñu ay dof on est des gens hyper cool et conscients loolu il faut ngeen bàyyi ci xel d'abord moo tax mu neex psychologiquement mu neex mu naqari il faut que loolu ñu préparer ci en conséquence léegi ñun am nañ droit gunge ku ñu neex parce que ñaari Sénégal boobu noonu bu fi créé du fi am far force ñun loolu la ñuy xeex du fi am far force ñoom mu neex leen mu naqari leen loolu mooy mbir mi suñu tànkam ba biir foofu noonu buñ bañee mu dem rek mu toog beneen bi ci topp mooy c'est vrai que bëgg nga projet am pour affaire bi leen ndax xam nga boobaa fen day génn dangaa bëgg a dégg-dëgg ñii fen génn ak ñaaka fen il s'en fout ñii dañoo amul rusukaay am lu ñuy jomm seen yónnuwu ci te fem même dëgg bu génnee enquête bi tant que ñoom ñu ngi fii nii gendarmerie du ko mus a orienté vers Mamour Diallo du ko mus a orienté vers les comploteurs du ko mus a def orienté vers ci ñi nga xam te ni mooy les 14 morts loolu suuraale ko enquête bu fa doon dem du limogé ki nga xam te ni mooy Touré jamais de la vie enquête bu fa doon dem kenn du la andil convocation sur la tête de ma mère te xam nga lu tax kenn du la andil convocation parce que li nga xam mooy preuve matérielle bi et scientifique bi non seulement rek dafa jël ki nga xam ne mooy Adji Sarr ñu tegoon ko foofu ne ko yow ne ay caaxaan nga ñuy wax kan moo nekk derrière ça yaakaar na àndoon jàpp leen enquête ñu xam ne kon ñii li noo bëgg a tas dëkk bi kon ñooñu bu doon yoonu dëkk yoon barke alxuraanu karim doo recevoir convocation sur la tête de ma mère doo ko recevoir parce que amul ci benn base juridique bu mën a basé wu pour mën la convoquer
benn base juridique amuñu ko et nous le savons xam nañ ne mënuñu ci tëj mais dañuy chercher traîner dans le bout mais il faut que ñu tam ñu wan ne àdduna bi bu boobu ñuy bëgg a traîner les Sénégalais sont conscients les Africains sont éveillés maintenant comprendre nañ li xew moom mooy danoo mayetu nit ñi sax nga ñu taxaw di ñu fenn wala naan AOI wala diñu diri ci ay caaxaan il faut que ñu comprendre ça mooy au niveau international ñi comprendre ñun faw ñu réewuñu nit ñi comprendre parce que y a benn message ba nga xam ne bés bu jàllee message ba nga xam ne bés bu jàllee nit ki da koy jël ci bopp bi consigné ko ancré ko ci denc ko ci mu leer ko mu ne kon dëkk yëpp nag d'accord mais Sénégal mii moom pare nan ñoom dañuy changer neex na xari ma accompagner la dañuy changer ma ñàkk leen accompagner dañuy changer te par force dañuy changer message boobu noonu tant que ñoom comprendre ko rek ils vont chercher de gauche à droite pour nous manipuler wala essayer wala ñuy espérer autre chose derrière ñun nag dañoo wax ba sonn mais gars yi ñu déglu et que ñun joxuñu la digal pour muy leer à l'unanimité nag tous les jeunes sans exception ñun néew ni fi ay nekk ay fans wala nangam na non suñu yoon na wu ci ñun projet bi moo ñu intéressé te projet bi dañoo bëgg a jaay wan Macky Sall ne ko far force mu neex mu naqari 2024 dafi jógee donc ko bëggoon ne ko far force mu neex mu naqari justice day def liggéeyam wala askan wi gën def liggéey justice far force dañoo bëggoon police gendarmerie mu neex mu naqari askan wi ñoo moom seen dëkk li ñu bëgg leen bëgg ñu defal leen far force te moom leen defal foofu lañ toll fa lañ toll mu neex mu naqari dañoo toll fa nga xamante ni askan wi dañ leen war a déglu mu neex naqari respect seen ak seen yelleef foofu lañ toll loolu mooy réalité bi comme ni ñu ko doon waxee nguur kenn du ko négocier da nga koy foqati kenn du ko négocier da nga koy foqati loolu mooy mbir mi léegi nag noonu lañ koy defee accompagner ko Touré mi nga xamante ni dàq nañ ko li may ñaan frère reste tranquille lépp day baax incha allahu rabbi mais ñun am nañ 10 000 mots ak 1 million de mbir yu ñu xam ni permettre nañu ñu taxaw défendre wala boog justifier le fait que ñun dañuy gunge li nga xam mooy président Ousmane Sonko non seulement amuñu confiance ci état ak seen façon de faire amuñu confiance ci ñoom et c'est ça la réalité amuñu ci ñoom confiance moo tax ma ne nañ leen bàyyi ci xel loo ñu dem accompagner ko après capitaine Touré nag lu la waaye mën a def muñal te yàlla tax muñal te yàlla tax Ndeye Khady Ndiaye xam naa ne man soxla nga li nga xam mooy sécurité mais li ma la nu la waxoon ba tey dañuñu ci li ma la waxoon ba tey incha allah nañ góorgóorlu pour mun lu mën ñun bari mais jëm la sécuriser c'est important Macky Sall nag baadoolo la ba nga xamante ni tey man damaa wérut moo tax mënu ma sori mais fekk parewu leen jàkkaarloog moom mais du Macky Sall kese mais jàkkaarloog la France ba au niveau de leurs ambassades et partout jàkkaarloog ñoom xamal leen on ne veut plus de vous nous n'allons jamais gagner le combat bi il faut que ñu comprendre que population bi ñoo jóg pour changer les choses de gré ou de force même nos militaires même nos forces de l'ordre même nos policiers billahi wallahi à 95% dañuy wax ak man ce qu'ils m'ont dit c'est clair frère fexe leen ngir yàlla ba projet bi bu mu réer même les policiers les gendarmes il faut que ñu réformer seen texte changer ko ba ëllëg ñu mën a taxaw ne oui chef je suis désolé mais kii il est dans ses droits man du man maa koy réprimer am na droit marche dama koy sécuriser te du ko te xoolal du mujj fenn am na ko protéger ak leneen tout secteur yëpp la Sénégalais yi fa teggee secteur yëpp la Sénégalais di xeex moment bi à leur manière à leur façon de faire pour ñu réussir projet bi donc pour dire dëgg xoolal soxlawuñ ci werante soxlawuñ ci wax dama ne Sonko bii dem day leer dañ koy protéger ba mat sëkk mbangu yooyu noonu moom kenn du fa jege te fa la ne yendu bu jaree sax bu nu woor tant pis parce que lan la parce que li ñuy xeex ni jixaat la bu jaree sax ñu woor am ci yàlla nan ko boolaak woor am problème jixaat la dañ ci jixaat naturellement ñun dañoo pare pour jixaat ak Macky Sall dama dindi man suma perfusion teg na le ba pare pour mu roofaan moo ko man d'accord mais il faut ma def laay wax ak gars yi ce ne sont pas des gens honnêtes et dignes et que loolu mooy réalité bi et moi je ne leur fais pas confiance parce que quelqu'un xam te ni il est prêt à biper tout le monde pour que lan réussir moom lu war a réussir rek bu leen mës a am ci moom li nga xamante ni confiance muy Macky Sall et alliés amuñu justice amuñu assemblée amuñu président buñ ko amoon tey Mamour Diallo dee na ci kaso bi buñ ko amoon tey ñi fi def tuuti na def nañ enquête sur les 14 morts wala boog les 15 morts suñ ko amoon tey li nga xamante ni mooy cause bi nga xam moo tax ba jeunes yi di dugg ci géej gi xam nañ ko ba limogé ministre boobu et partout buñ ko doon lim tey du jeex donc ñun am nañ 1000 raisons te li doon wax tey dëgg ji wane na ko
payer des gens pour venir ridiculiser wala montrer wala jël ay cachet ay cachet ak ay quoi ak ay quelques photos hein quelques images pour yóbbu ko à l'international pour dire que voilà la femme bi léegi am na ay soutien voilà nangam nii pour salir l'image bi nga xam te ni mooy dynamique panafricaine bi nga xam ci leen nekk di ko dox mooy dynamique pour le changement bi nga xam ne ñu ngi nekk di ci dox loolu mooy seen affaire ñoom ils s'en fout après femme ñëw photo quelques images quelques nangam médias yi lépp rallier ko fenn amuñu fa 30 secondes femme yëpp daw taa sànni prakanti lekk seen 5000 dem mais les médias duñ jël sax temps pour enquêter derrière tout ça pour jox ñooñu une bonne leçon pour xamal ne ñooñu ce sont des gens payés au lieu que ñu bind des gens ont été payés pour soutenir diw mu leer parce que derrière avant ñuy bind loolu lañ war a jox comme information parce que loolu mooy information bu wér bi mais jamais de la vie duñ ko def parce que ces mêmes médias tamit ni ñu jëndee ne noonu lañ leen la jëndee noonu lañ leen fayee moo tax may leen yéen patriotes ba leen compter sur les médias bu leen compter ci ñenn ñi parce que suñu force de l'ordre yi tey jii buñ lu bëri buñ ko bëggee mënatuñ ko 99% entre eux ils préfèrent démissionner muy les vrais patriotes parce que mënu ñoo dund lu ñu dund ci biir police bu dee mos a compter ci assemblée nationale bu dee mos a compter ci justice xam nga ci ñu dañu compter suñu foi ñun les patriotes suñu gëm-gëm bu ngeen compter wu ci loolu barke alxuraanu kër ñu réussir projet bi maa ngi leen jégalu ñëpp nag di ñaan ngeen ñaanal ñu tëddee jàmm ak salaam parce que instant bi voilà suñu yaram neexul loolu dong moom moo tax gis leen foofu tey mais pour vous dire avec ou sans moi ou les autres on va aller accompagner président wax nañ la ko ñun ñi lay ñaan may nga leen ñun ñoo la mayut da ngay ànd ak ñun dem buñ bëggee projet dina am far force ñun xam nañ ne mun ñu laa tëj ci projet bi benn milliard ñun xam nañ ko mun ñoo fexe ba tëj la loolu moom xam nañ ko mais le fait essayer de salir moom loolu mun ñu ko nangu parce que salir la mooy salir projet bi boo pàccu doon projet bi doon la Ousmane Sonko toog fa nga doon liggéey barki alxuraanu kenn ñun engagé wu duñ fa nekk kon ñu ngi ci keneen derrière keneen di xeex pour le Sénégal kon ñun may ñu la te projet bi dañ koy défendre suñu manière corps et âme teg ci suñu bakkan lu ñu ci am na jël dama bëgg nga xam ne Sénégal jeunes yi léegi nee nañ dem Guantanamo tëdd fa perpète moo leen gënal nekk fi sax Sénégal di liggéey wallaay waay ku dem ba xalaat loolu kooku xam nga ne pare na pour défendre lu koy gëne ci muumum jaam googu te noonu te faw ci réewu ci il faut ngeen nangu leen loolu je suis désolé les gars parce que affaire moom da ngay reeba sonn mais di leen wax ne leen da leen ci nekk ñëpp ñu waajal ko incha allah président may ñu la en tout cas bis bu ngeen fa demee yëguñu ko ba yu mel ni am billaahi wallahi watallaahi du ngeen ñu tontu du leen ko baal fawuñu ñun barki rasulillahi fawuñu billaahi wallahi y a des gens qui me disent que yow loolu ni nga engagé wu est-ce que am ñu ko engagé wu ma ne dangaa demul États-Unis nga laaj ak États-Unis ay fou yu gën a engagé wu ñoo fi ne dangaa demul France dangaa demul Italie da nga demoon ci xoolal des jeunes ci banlieue barki rasulillah y a des gens yoo xam ne ñoo ma gën a fou pare pour défendre l'Afrique plus sadique que moi sax loolu mooy réalité bi il faut ngeen mesurer loolu noonu nga xam te ni jot nañu ko am muy acquis bi nga xamante ni moom la tey bu ñu demee ba éveiller jeunes yi ba conscientiser leen ba jeunes yi engagé wu dañ leen a war a bàyyi ñu finir seen boulot te seen boulot mooy lan on doit tous s'engager pour avoir des jeunes des enfants yoo xam yuy référé wu ci ñun ba doon des enfants yoo xam te ni ay Thomas Sankara kese la ñuy jur nga xamante ni dañuy am benn dëkk bu critique benn masse critique bu taxaw pare pour défendre quoi que lu mën di da nga xam ne ëllëg da ngay am des gens hyper avertis partout nga xam dootoo am di ko la yàpp boobaa suñu hôpitaux yi kenn ci deewati ñi dee mel ni wëñ tu auras des gens avertis xam seen droit xam seen àq du may kenn dara te loolu lañ bëgg a am d'ici 2035 dara nag waroon ñu koo xañ bopp bi mu ngi metti maa ngi jégalu loolu rek laa amul lu may wax léegi ku ma ci mere parce que sama yoon wu ci prési moom sax bu ma ci meree sama yoon wu ci mais dama ne prési barki yàlla avec tout le respect qu'on vous doit billaay wallaay boo demee ba gaay sali sa image bu tooñ bul ko mus a def Macky Sall bu bëggee barke alxuraanu karim projet lépp luy mën di am projet populaire lay nekk projet bépp bi am projet ba nga xam ne ñun xam na ne da ngay gagné mais même boo gagné woon billahi wallahi même capitaine Touré bu ñu ko déggul woon déglu tous les témoins ñëpp accusé Mamour Diallo mu leer billahi wallahi maa la ko fii Mamour Diallo sax mën naa tëdd xoolal 6 mois ak suuf si dem yoonam lekk suñu 94 milliards yi moo gënoon leer foofu gis nga liñ ci daj ba tey amoo gain de cause waaye kooku waay affaire yi banal complot yi waaye doo ci am gain de cause mënuñu la tëj nag xam nañ ko waaye xam nañ ne gain yi waaye ñoom ñu koy suul ñun xam nañ ñu ñëw rétablir la vérité ñun ñoo ñu wax rétablir la vérité c'est ça la vérité mais du ñuy ñooy orienter leurs enquêtes vers Mamour Diallo du ñuy ñooy enquête des enquêtes vers Sidi Ahmed Mbaye bu ñu wax du ñuy ñooy enquête orienter cette enquête vers théorie complot ça il faut le savoir c'est ça la réalité maa ngi jégalu nag loolu la ngeen amoon di leen wax comme message
ngeen ñaanal ñu féex ak jàmm ak salaam mais franchement ñun kafuñu quoi tollatuñ fu ñuy kafuñu réewuñ ci négocier nangam man de mën naa kaf réew ci ne mais quand il s'agit de Sénégal ak Macky Sall ak consort ak français yooyu kafuma ak ñoom réewuma may ma leen jàmm négocier wu ma kooku mu leer kafuma ak ñoom réew ma négocier ma lijjantiwuma leen qu'il dégage ñu sans suñu dëkk far force man kafu ba xoolal barke rasulilah nan ma leen tëraloon fii nga xool pour changer sama dëkk du ma sax hésité dama ci fawul ndaw ma fi di xool naan nangam nag boobaa sama yoon wu ci bu sell ak bu tilim na dëkk bi set tegu ci yoon point c'est ça qui m'intéresse on est tous fatigués tous les jeunes sont fatigués maa ngi nii président dama nga laaj xam nga tonton Matar dama nga laaj ki il te dira sama at billahi wallahi il te dira que amaguma sax 35 ans maa get ndax coono bon ça kii ni fi nekk quelques mois il faut que ñu woon ko ne doo am troisième candidature doo ko fi def il faut que ñu woon ko on est là taxaw ba léegi il faut ñu xamal ko ne boo nee piip boo ko waxee ñu yóbbu la ardo mu xam ko ci boppam psychologiquement il faut ñu woon ko ne ko xoolal sa caaxaan yooyu noonu doo ko dugg suñu projet bi caaxaan nga bay liquider Karim Wade caaxaan mu liquider Khalifa Sall mais sa caaxaan yooyu ce ne sera pas avec les patriotes il faut que mu conscient dugg ci bopp ñëpp nee na nit ñi dañoo ragal ci réseaux sociaux yi ñoo yee ragal loolu parce que nañu yóbbu vaar di fenloo mag muy fenloo la fii mag mu fi waxati ay kàcc pour réeral askan wi ñu kàcc loola fawunu ci mag bu fi wax ci pour fenloo askan wi war a réeral ñu kàcc loola ku fi wax ñu jël yóbbu la vaar far force loolu mooy am ci Sénégal affaire yi taat ni nag suñu yoon da ca am newul comme neex nga def taatu neen nga juutu sama yoon newu ci mais quand il s'agit intérêt général bu askan wi bokk yëpp barki alxuraanu karim ku fi wax lu def vaar yóbbu la vaar loolu leen gëm changement xoolal bal ba tàkk na man j'aurai des enfants yoo xam dañuy taxaw ëllëg porte plainte ab procureur yóbbu ko ci yoon ndax lan procureur dafa def lu mu war a def man loolu laa gëm dama bëgg dëkk ba nga xam ñëpp yem ñëpp tolloo dëkk ba nga xam ne doom président dafa ñëw ay doom marché fay dundoon ay sàcc ba pare di génn di yor ay milliards ñu suñu bàyyi jaar armée ñu jàpp leen ba duus tas leen a tas ba mu bëgg a dee ñu jaar fenn def ay concours ñu tas leen a tas ba mu bëgg a dee génn avant ngay tabax kër da ngaa leb banque ba ni nga retraité di fay banque danoo sonn ci loolu suñu bàyyi yoroon far Casamance fu ne dem nañ fa guerre fu ne dem nañ fa ba yoruñu dërëm kenn ku ne suñu bàyyi benn kër nga yor ñaari kër amaatoo dara doon ay vrai patriote sol ay soldats sonn ndóol danoo sonn ci dund boobu waaye il faut ngeen comprendre Macky Sall foofu ñoom yéen mu ngeen fi ne di dugg ay détails wala ay sentiments wala ay sëriñ ñun dépassé nañ affaire sentiment yooyu wala ndangam xoolal képp ku ñuy wax sax te waxatoonu développement Sénégal wala souveraineté africaine wala nangam boo nekkee fii ñun danoo dépassé idéo yooyu xam nga instant bi leen gis on est sanctuarisé suñu xel yi dañ koo sanctuarisé à jamais c'est fini leneen muñ ci dugg kenn ku ñu wax bu leelul loolu duñ la sax gëm suñu diggante ak suñu borom ak suñu diggante suñu sëriñ beneen aspect la mais quand il s'agit de développement ak lan souveraineté ak moom sa bopp ak autonome ak indépendance kooku c'est sanctuarisé maintenant bu ci kenn sonnati ku ñu wax beneen wax lijjantiwul la foofu ñu réewunu il faut ngeen comprendre quoi je suis désolé gars yi maa ngi jégalu yoruma sama xol neexut mais yenn bêtises yi il faut ñu éviter di ko def s'il vous plaît de grâce dama am respect ci yéen mais respectons-nous les jeunes ñun on est prêt à se tuer te projet bi kum neex kum naqari on est prêt à se tuer et ça sera comme ça négocier nag Macky mooy négocier ñun nañu négocier ak moom parce que dafa war a leer léegi étiquette bu ni clic collé nañu danoo violence danoo mel nangam violence mënut a weesu njàpp suñu maam yi 44 roose la ñoom ñëpp gas suul violence mënut a weesu njàpp suñu maam yi leen jàppoon jaam violence mënut a waay ñu jàpp suñu maam yi jigéen ñëpp violé leen violence mënut a weesu ñu jàpp ndar nangam di ñu jàpp comme ay jaam violence mënut a wàcc ñu sàcc suñu pétrole suñu phosphate suñu or suñu diamant or bi sax violence mënut a weesu suñu secteur yëpp ñu moom ko di ñu force leen neex lañ def violence mënut a weesu ku fi xeex nga jigéen tëj la waaye arrêtez c'est ça la vérité bu dee ñun dañoo violent tant pis nañ ko accepter assumer ko te dund ko te changer les choses ak violence boobu noonu violence boobu mooy lan bu dee violence boobu noonu mooy faire pour que la France quitte ici violence boobu mooy lan mooy changer l'Afrique violence boobu mooy des gens avertis prêts à défendre leur pays on est violent et on l'accepte nit ki bu lay giñ dara da nga koy accepter li mooy giñ ñi giñ nga ma ko mais lii mooy dëgg ci nit ñi xam ne gis nga nopp kenn taxut kenn nopp kenn ci la été nekkul ñëpp ngi dégg dof nu dina jàpp la xam lan mooy dëgg waaye non bu leen lii tam ñu giñe ñu danoo violent nangam egsi nañ fii buñ xeextoon duñ egsi fii parce que ay woyu lañ ko seqal depuis indépendance ay woyu ay bandi salté kese lañ mos a seqal Sénégal comme que nag ay woyu ak i bandi salté lañ ko seqal booy dof ñu lay xam ngeen jikko woyu dalay agressé jaay la doole dem moom lu mu dundee moo ko ñor lijjantiwul na xaalis ordonnance la yor wala koy dimbale wala jigéen mu yoon na ci comme que nag ay woyu nga koy seqal booy dox bu dee xaalis ordonnance la yor wala dara da nga yor jaasi mu génne bu ne roset nga ne roset mu ñuux ngoroom ko jaam la jàmm la ñooy loolu mbir mi tàgg comprendre leen mooy loolu y a des gens qui me disent que voilà moytu nangam ku ma rey ngeen rey ko mu jeex
ku ma rey ngeen daggate ko mu jeex wax ji loolu la lox ji loolu la danoo sonn li ñuy dund nii barke dee moo ko gën barke alxuraanu karim benn jeune mënu fee investir billahi wallahi benn jeune mënu fee am projet billahi wallahi DER xaalis ban fa nekkoon yëpp mën naa leen waat ne billahi waa DER du mës a génn justifier 10 jeunes ñun financé yu réussir billahi wallahi laa leen waatal billahi wallahi laa leen waatal xaalis dañ ko pàccoo toog muy dox lañ ko def te kenn du ko weddi ci ñoom je les accuse direct ak ñeneen xaalis bala puy de la fan ngeen dégg ci DER fan ngeen dégg ci Prodac fan ngeen dégg ci nangam on a mis investi des milliards et des milliards xam mbokk mi ne woon instant bi tabax na ñaata université tabax na ñaata école primaire tabax na ñaata hôpitaux xaalis boobu seey na seen militant lañ ko jox ñu copp toog dinu xool muus leen ay baadooloon ay jàmm lañ kenn foog ñoom je suis désolé les gars c'est ça la réalité yeexul wax et des fois y aura des gens qui vont m'appeler ce soir pour me dire que Diop il faut nga tempérer nangam yéen comprendre leen sax li gën a métti am na jàng loola ba nga am lépp tous les bagages qu'il faut boo gagné fii benn projet état bi nga xalal état ci boppam moo lay xeex pour nga am accès financement yooyu nga xam ne même bu dee financement étranger pour que mu mën a investir sax nga bëggoon suuf tey ne leen jox leen ma am naa financement ba nga xam ne nii ñooñu 25% lañu am ci projet bi j'aurai les 75% bàyyi leen ma def agro business àl leen ma suuf wala jaay leen ma suuf sax ñu bañ indien bi ñëw fi ñu xoolal ñu jaay ko suuf 100 francs sax moo leen gënal barki Serigne Touba Mbacké allez demander ñaata Sénégalais ñoo fi bëggoon a proposer dafa fi benn industrie d'armement ñaata Sénégalais ñoo fi ñëw andi ay projet d'agriculture yi nga xam ne ni bu am envergure ba mën a dund Afrique ñaata Sénégalais ñoo fi ñëw ci secteur différents secteurs yëpp billaay ba ci automobile ak leneen fii man sama kalam fi la ma fekk te ku ci nekk mu ngi ñenn ñi ngi États-Unis ñenn ñi fi xam na bu baax li may wax nan ma gën témoin il faut ngeen comprendre quoi c'est ça quoi désolé nag les gars ok maa ngi tuub nag di wax ñëpp il faut ngeen comprendre foofu lañ toll foofu laa toll yàlla na am sax doom yi nu gën a sadik prêt à défendre li nga xam mooy liberté ak démocratie ndax mooy dëgg quoi sans loolu dëkk mën ta dox quoi merci beaucoup jërë ngeen jëf di baalu ñëpp ak di ñaan ñëpp ak ñëpp kooru jàmm ak salaam ban jeggal ko jàmm ak salaam mais incha allah li ñu bëgg dafa leen nu ko ci jàmm ak salaam ñun li leen bëgg ku nekk ci ginnaaw di ñaan wala nangam ñu nu doon ñaan ban may leen ñoon dañ noo ñaan ñu may leen plusieurs fois dañ noo ñaan ñu may leen a may ba sonn léegi nag ñooñu na leen war a ñaan ñun war a ñaan moom mooy ñële te ñee bu la ñaanee du leen may ñun danoo sonn ci ñaan bi danoo maye ba amatul ni maye danoo maye ba am su te heure bu maye ñu noq ñu heure bu maye ñu dóor ñu kuu heure bu maye ñu bet ñu dóor ñu kuu te ki nii ñaan day toog di seetaan danoo sonn waay ku sonn ñun sonn nan psychologiquement techniquement ci lépp nan sonn taaki suñu njaboot suñu lépp sonn nan bu ndee ba waaj arrivé ñu ne ñaan non non maa ngi leen di jégalu gars yi